day taay direct news Ousmane Sonko day waaw dañu ko daal di attaqué nag kon te Casamance ok la ilaha illallah dene doon na amal kon ab réunion waaw am na ca kenn koo xam ne am na gaañu-gaañu de dañ koo jam allahu akbar la ilaha illallah dama ne la sàndante xeer ya mel ni dulleeg male ba le fetal ya tàkk na fa ñaari camp yëpp am na ca ñoo xam ne kon am nañu ay gaañu-gaañu Abdoul Mbaye waaw nee na jëf ci ñaaw un acte imbécile mardi tali la ilaha illallah et totalement inadmissible laa la wax Abdoul Mbaye ne lii ña ko def seeni bopp dara nekku ca te kenn mënu koo nangu nag laa la wax waa Pastef de waaw Doudou Ka moom la ñu taxal de naroon naa gën a garaaw ca Ziguinchor laa la wax en tout cas dara jotuuru na de waaw ci ndaje moo xam ne njiital Pastef ci boppam day waaw moo ko doon amal ak waa UNACOIS ca quartier bu Code la nee nañ ca réunion boobee daal lañ leen fet songu leen te ñu ngi laam-laamee ni kon waa kër Doudou Ka la Raphaël Bassène Pastef Ziguinchor nee na xaw ma lan moo mën di xewati bu subaa de waaw waaye ñin daal jàpp leen ne danañu ko waajal di bu baax a baax lu ñuy defati nag Doudou Ka waaw mais bëggul perte élection yi laa la wax moo toog Doudou Ka dafa bëgg a def kémta lay kattanam ngir ay élection bu mu fi am waaye bu soobee yàlla danañ ko gañe de tuut danañ la gañe de moom Doudou Ka moomee daal dinay laal dina ko tuuma yi nga xam ne moom lañ lal ci kawam moom ñi mu àndal waaw daal di tuumal Ousmane Sonko mi ne moo fa yónnee ay mbër source ané en tout cas bi lay say bari na cortège su Doudou Ka ak Ousmane Sonko moo pro box fobili ne ay jàmmaarloo yu tar diggante ñi ànd ak Ousmane Sonko mi lé ak pro Sonko ñeenti doomu aadama ci waa Pastef am nañu ay gaañu-gaañu laa la wax ñi ànd ak Doudou Ka tam am nañu ay gaañu-gaañu sàndante xeer doorante ay kurpeñ jamante paaka balu fetal yi daal di fay tàkk allahu akbar waaye ñoom ñaar day ku ca nekk yaa nga naan sa morom yow ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Sonko day naxarlu nañ jëf ci nga xam ne moom la Doudou Ka mi lay def ba jam kenn ca ñoom paaka laa la wax dam kenn loxoom toj bopp troisième ñi ànd ak Doudou Ka nee nañ luy njiig waa kër Ousmane Sonko njaak Birame Souleye Diop waaw nee na ku leen ko sambañ ngeen saañ ko ba mu neex ay pour ay dent pour dent docteur Cheikh Tidiane Dièye nee na lu ñaaw attaque bu lâche ak barbar la ñu def kon Ousmane Sonko mi la 24 heures yéene kaa ne élection locale yi ñëwagul sax am ñu commencé di loru la ca Ziguinchor ndaxte dire tuuru na fa démb benn garde corps Ousmane Sonko bu tudd Thiaw la ñu gaañ ca nopp laa la wax Ali Bat si ñu jam ko Ismaïla dafay am gaañu-gaañu geneenu ndaw ñu dem ba loxoom waa Pastef bu Ziguinchor nee nañ ay dent pour dent ku leen defal fayu leen l'observateur ne fi nekk am ca Ziguinchor waaw Doudou Ka nee na lii daal bu amee Ousmane Sonko la neex musiba bu ci amee jàpp leen ne lu ñu waajal la Alassane Diédhiou vice coordonnateur Pastef département Ziguinchor nee na jàpp leen ne gis ngeen tey ji ci talaata ji ci digg bëccëg bi waaw danañu rombaat buntu kër Doudou Ka laa la wax pour xool affaire bi nag léegi nan lay demee yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne en tout cas am na ci ñett ñoo xam ne am nañu ay gaañu-gaañu miti laa la wax bañ léegi yóbbu leen kon ca hôpital ba lé ca Casamance Le Quotidien yéeni kaay ne dëgg la am na ci ñoo xam ne kon am nañu ay gaañu-gaañu laa la wax ci waa Pastef waaw waaye ña ànd ak Ousmane Sonko ña ànd ak Doudou Ka yëpp ña ngay wax de parce que ña ànd ak Doudou Ka nee nañu Ousmane Sonko moo leen provoqué yéwé Samba Libération yéene kaa ne élection locale yi day mbir ma nag mujj naa kon te Ziguinchor dégénéré na am na benn militant Pastef boo xam ne dañ koo jam allahu akbar la ilaha illallah balu fetal ya tàkk na démb laa la wax Alassane Diédhiou Pastef waaw nee na ay nervi yu Doudou Ka ñoo attaqué te ca jamono jooje Ousmane Sonko mi ngi doon amal ab ndaje ak waa UNACOIS ca bu Code la waaw waaye ñu ànd ak Doudou Ka day nee nañ c'est pas vrai gars yi dañuy taafante ay réunion laa la wax ngir songu kër ñoom Doudou Ka l'observateur ne président grand parti day Alaaji Malick Gakou moom dee toogul sa xaar te la xew ca Ziguinchor ca saasa laa la wax ca saasa la Alaaji Malick Gakou daal di bind xam le ne lii jëf ju ñaaw la agression sauvage de doy Malick Alaaji Malick Gakou ne maa leen wax li lée te nguur gi la jëf ju ñaaw ay jëfu mala la une barbarie du pouvoir te loolee nag ñu ngi koy naqarlu parce que mbir mi nag yegg na foo xam ne cate na nag lii kenn xamul lan la Walfadjri ak L'As Ousmane Sonko de dañ ko songu kon te Ziguinchor am ci ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu-gaañu te élection maire yi lée enquête yéene kaay day def na enquête nag ci ay maire yoo xam ne bañ toogee ba léegi nii jógewuñ fa ak ñoo yàgg ci seeni poste yi xoolal ma Alaaji Mass Gueye ñeent fukki at ak ñeent laa la wax def na ko ca mairie bu Mbayeen Gueye xoolal Ngou Ciss mairie Ngou Diouf 90 ba léegi ma nga fa laa la wax daanaka fanweeri ak ñaar léegi mu mat ko de li tax nag ñuy toog foofee toog bu yàgg ba mais wàllum transhumance gi la bu bëccëgee nga ñëw toog ci ba sangu baa doola bi bu guddee nga dem toog ci taabalu buur daal di fay reeree wala añee fa kay yow nga nekk PS ba mu daanu nga dem PDS mu daanu nooti ale loo demati na ci waa kër Macky Sall moom it 1990 ba léegi ni lée fanweeri at ak ñaar léegi mu mat ko de ba mu nekkee maire rek léegi Omar Sarr a ngi ni lée Dagana 96 ba léegi ni lée Alioune Mar a ngi nii Rufisque Ouest la di 2002 ba léegi ni lée critique yéene kaa ne waaye xoolal ma candidat yi nguur gi kenn liggéeyatul laa la wax rawatina nag ñi nga xam ne dañoo yor alal ju bare bare commencé nañ koo xëpp nit ñi génn seeni bureau ñoom responsable yi nekk au premier plan suñu réew mi nag fi mu nekk nii nar naa dugg ci ab campagne électorale boo xam ne maar day taal intérêt wu réew mi lañ jël te ko nee dossiers yi bare bare daal ci république bi gaa ñaa ngi ko dajale seeni bureau ne muy source
saane gis nga investiture Bamba Fall waaw xam nga lan moo indi problème ay membre Pastef ak Taxawu Sénégal dañoo laaj ne Bamba Fall mi de duñ ko jiital waaye Khalifa Sall day pare na de ngir forcer leen Bamba Fall laa la wax ñëf yéeni kaa gi ne élection locale yooyu ca Podor waaw Harouna Gallo Ba daal dinañ koy investir te Gamadi Saare waaw dama ne la Harouna Gallo Ba moom la waa Gamadi Saare moomee ne mooy nekk seen maire Moussa Tine waaw nee na coow yi ngeen gis ci 24 heures du dara lu dul nguur gi ci boppam moo bëgg ñu fàtte coowal passeport diplomatique yi lée ak député yuñ ca tudd loolee moom kenn mënu koo fàtte tribune yéene kaay ne xoolal Yakham Mbaye attaqué na punkali ànd ak Macky Sall laa la wax parce que Yakham Mbaye song na Aïssata Tall Sall song Mame Mbaye Niang song Abdoulaye Diouf Sarr song Amadou Ba song na Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi wala Fouta wi yow ci jamono joo xam ne kon suñ politique yaa ngay songante ak rayante waaw askan wi de moom sonn nañu lool 24 heures yéene kaay ne waa ate banxaas la ca Sénélec de ñoom day commencé nañ grève de la faim looloo tax nag boobaa Y'en a marre nee nañu luy njiig dem na bi tey ñu ne mooy njàkk xale yi liggéey nañ lu tolloog ñaar jàpp ñeent jàpp juróom-ñeenti atu yàlla jàpp fukki atu yàlla la ñuy sàkku nag mooy ñu fay leen seenu xaalis na leen Sénélec fay seenu xaalis laa la wax te ñu defal leen ay contrat de travail ñu mën di am ay avantages sociaux ngir préparer seeni retraite waaw le témoin yéene kaay ne ubbi télécole bi day waaye mbaadu ubbi tey grève tey en tout cas jàngalekat yi ñi ngi commencé syndicaliste ñi ngi commencé menacé ubbi tey jàng tey yi koy ubbi tey grève tey libération yéene kaay ne coowal terrain ba nga xam ne dañ ne Sika ba ko jënd waaw preuve yi wane ne kon wàllum banditisme financier moo ca am 4 milliards 200 ndekete génnee nañ ko ca kees ya allahu akbar pour avancer rek de laataa ñoo signé Serigne Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma waaw dañu ko tuumaal wàllum détournement moo tax it mi ngi xam le ne dana porter plainte ne kii di Cheikh Massamba Mbacké Lassane Ba ca yàlla plainte yi temps yi bëri na de waaye plainte yi de ak lu mu bëri te kii naan suñu pétrole bi plaintuñ ko plainte yi des na nañ xam ne suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree mën a la alaaji tëjal